ba santal suñu maam Serigne Touba yàlla ndax liggéey bu mel nii nga def loolu ku dul nitu yàlla ku liggéeyal yàlla ba yàlla nangul kenn mënu laa defal ndax xol mooy def ndax lii ay milliards la nga defal ko nga def ko muy néegu yàlla wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada defalu ko pour mu tëdd ci defuñu ko pour ñu tëdd ci ñoom déedéet lañ ci jaamu yàlla kon wane na Serigne Touba li mu doon liggéeyal yàlla dëgg la ndax nit lépp lu mu liggéey gannaawam lay feeñ kon li mu doon liggéey ci biir moom mooy topp yàlla ak yonent bi ak alhamdulilah nekk ci jàkka yi di jaamu yàlla loolu la ko yàlla fayatee kon nag dañuy ñaan yàlla lislaam bi lii rek la yàlla lu mel nii man tey laa fi njëkk ñëw tey laa fi ñëw man ak sama rakk bi nga xamante ne Thierno Mountaga Ahmad moo ko jur aywa muy ku baax Amadou ay ñun ñoo fi ñëwandoo mais alhamdulilah dañoo kontaan ndax sëñ Touba suñu maam la kenn ëppale wuñu ci suñu maam la gën diine yi benn la suñu ñëwee fekk diine defar lu mel nii wax dëgg yàlla fierté la bu naa fekkul yàlla rek moo nekk ci yow soo gisee lii demee kon nag ñu ngi gërëm Serigne Mountakha Bachirou Mbacké di ko sant di ko gërëm ndax lii defuñu ko pour ñoom ñu tëdd ci déedéet liñ ko defee mooy ne ci nit ñi ñëw jaamu yi kon nag wane na na suñu maam Serigne Touba li mu doon liggéeyal yàlla yàlla nangu na ndax moom dem na waaye gis nga liggéey yaa ngi fii bëri kon nag yu mel nii dañuy ñaan yàlla bëri ci réew gis nañ ne tamit alhamdulilah même kër Cheikh Oumar juma xalwaar bi ñoom it toj nañ ko ñu ngi koy def comme ni lii la diine yelloo diine lu rafet rek la yor kon nag yàlla ko yàlla jëme kanam yàlla bu noon am wàll ci diggante kër wax yi nag bëri na coow yi bëri na waaye gis nga ñoom benn lañ te kenn mënu leen a tàqale kon nag képp kuy wax rek waxal lu rafet wax lu jaar ci diggante kër yi parce que soo waxee lu ñaaw rek ci sëriñu kee Ahmadou Bamba fi mu tëdd mere na te ñun bugguñu Ahmadou Bamba mere ñu bugguñu Cheikh Oumar mere ñu bugguñu El Hadj Malick mere ñu bugguñu Kër Baye Niass mere ñu nañu wax lu baax internet bi tey dafa yàqu ku ne tey jël internet rek di ratatati di wax te li ngay wax fekk xamoo ci dara ñoom fi ñu bokke kenn yam xoolal léegi li Mbacke yu fay wax fii léegi ci Cheikh Oumar dajeek Mbacke mu ne ko yow ñoo ngi daje ca Makka ñuy julleenoo bis bu nekk waaye xaw ma ne fii nga dëkk est-ce que ñun ñii yegg nañ foofu est-ce que suñuy bët yegg na fa est-ce que suñuy bët yegg na fa loolu moo tax nit sooy wax da ngay wax foo yem niveau bi ngay waxee waxal sa niveau bopp waaye niveau nitu yàlla yi bul fa yegg ndax bokkuñu ci ñoom dañu nekk ci kaw xam nga ne Cheikh Oumar ne ñun ñoo ngi dajee bis bu nekk Makka di julleendoo mais xaw ma woon fii ci Mbàkke nga dëkk est-ce que ñun ñii kenn ci ñun xam na loolu mën na lool kon nag képp kuy wax na nga wax lu rafet ñu baax ñi lu rafet la ñu xam kër diine yi gis nga wax naa fi ba Mountaga Daha sama maam ni mu demee woon Touba gane ji sëñ Ahmadou Bamba waaw sëñ Moustapha Bachir sama maam Mountaga Daha Ahmadou Bamba moo leen boole ñoom ñaar ne Mountaga Moustapha loolu moo tax ñu jàppante ba sëñ Moustapha dem njabootam yëpp dañoo jàppante kër Cheikh kon nag lu mel ni su amee ñun ñu ñëw ci muy jàkka boo xamante ne waa kër Ahmadou Bamba ñoo ko def muy Masaalikul Jinaan kon ñun dañuy kontaan ñun waa kër Cheikh am nag sama rakk bu baax bi ñun ñëpp kontaan nañ di ñaan yàlla fi yàq